Dakar Matin. ñi ngeek Ousmane Ndiaye moom moo nekk magu ki ñuy wax ne moom Institut de beauté Suisse bi nga xam ne moom la ñuy tudd jamono yi ñu war ko laaj rek mbir mi ba ngeen ko yëgee nan ngeen ko dundee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbooloom doomu Sénégalais yëpp ñu nuyu bu ñu yàlla boole asalaamaaleykum Pape Adi maa ngi lay jaar bu baax di jël si nuyoo bi nga jàllale ma ko mbooloom waa Sénégal li may laaj pour ma wax si lu ma ñor la lu ma yitteel la ndax lu wàcc sama kaw la sama kaw famille sama kaw njaboot ma di ko yëg depuis mardi ba léegi mu nekk loo xam ne bi ma ko dégg dama si am déception bu rëy di ko naqarlu itam mu doon loo xamante ni wax dëgg yàlla lu ma ñaaru la ndax du ma ko mas a rafetlu te li si lalu daanaka ne mën naa toog expliquer ko si comme ni ma ko waxee ak suma rakk gëm naa ne li mu wax moo am mais pour ma di ko détailler sax day jël temps bi mais li ma mun a xam mooy yaakaar naa message bi mu bàyyi Sénégal ñu bari dégg nañ ko li suma rakk wax ak ñoom démb ba léegi médias yi ñu ngi fay dem di ko dégg micro mi wax nee naa ko nag wax ji sax après arrêté ko nee na woo nañ ko pour mu dem tribunal laaj ñeen ko wax na la mu wax nañ jàpp na loolu moo am kim noonu liggéey loo nga xamante ni xale bu jigéen bu gën ne Ousmane Sonko da ko violé moom nee na affaire bi accusé la amul sa place am bi nga xam ne moom doon liggéeyloo fi nga xam ne moom sama rakk di liggéeyee mosuñ fa def lu ñaaw ndax xamul lu ñaaw te yëruñ ko si lu ñaaw li ma si dénoncé waat nag mooy ne li ma si gën a métti am na ñu koy oo tout le temps di ko proposé pour waxam bi noo ko changé du ko di xaalis wax na ma ko nee naa ko nag loolu bu loo ko àddina jaral xaalis day jeex te dëgg mooy das mooy mujj dégg nga wax nañ ko ba proposé ko sax ne ko àndal ak ndaw si ngeen tuumal Ousmane Sonko pour ba di ko 40 millions mais lu ma bëgg Sénégal xam ko askan bi xam ko état bi xam ko ñun xaalis tiitaluñu xam lu ñu xam liggéey jariñu ñàkk dundee ñun loolu la ñu xam ba si la ñuy yar si la ñu màgg si la ñuy dund lépp lu ñu am si lañ koy am amuñu lenn mais sant nañ yàlla ñëwuñu suñu benn nawle ñaanuñu kenn taraxu taxawaaluñu kenn ñu ngi nekk suñu war a nekk di liggéey ñu koy oo di ko proposé xaalis nañu arrêté li booy bi wax dégg nañu ko xale bu jigéen bi suma rakk li mu wax ñoom déglu nañ ko su leen doyee baax na su leen doyut nañ seet benn anam buñ doxalee seen affaire mais nañ ko si génne bu fa kenn dem di ko proposé naan ko lii la wala laa nañ arrêté seen stratégie ñu def doy na Sénégal war nañ ko mën a seen su beneen méthode bu tolloog ñu bi muy dund ñu ngi yàq askanu Sénégal ñu ngi tuddal askanu Sénégal ñu ngi tuddal réew mi li may doon se nag mooy état ak surtout Macky Sall mu bàyyi xel ne suma rakk instant bi viam mi ngi seen loxo ndax ñu ngi koy dig problème xaalis pour ñu takkal Ousmane Sonko booy bi soxlawul seen alal na ko téye bu ñu doon ay milliards nañ ko téye wax nañ ko ne di koy menacé di ko dig nañ ko dañu attaqué sa kër taal ko mais li ma bëgg ñu xam ne booy bi seen vie mi ngi seen loxo lépp lu ko arrivé mi ngi si ñoom la xam nañu lépp ñu nekkul ay innocent et puis ay Sénégalais lañ comme ñëpp nekk ay citoyen comme ñëpp nañ bàyyi booy mu tranquille defis nañ ko bàyyi mu tranquille te dégg naa moom dafa am liir bu ndaw bu mu yor. dafa am liir bu ndaw bi xale bi mu juddoo ak léegi matagul sax 1 mois wala si lay toll tey rek moom mujj am na ñu ko mujj oo ba ne ko comme lañ la proposé si xaalis mënoo ko jël dañuy attaqué sa kër jëm ko taal di ko menacé maa ngi koy alerté président de la république nag di alerté mboolem état Sénégal nga xam ne boobu seen sécurité ñoom ñoo ko ñoo yor kaaraangeem kon lépp mi ngi seen loxo lépp lu ko arrivé seen culpa la ñoom lépp lu ko arrivé seen culpa la seen fol la nañ ko bàyyi ko lu baax te lépp ñoom xam nañu ko ñoom seen bopp xam nañu ko Sénégal dara mënu fa réer lépp lu fa nit doxal bu nekk dëgg la ñoom war nañ ko mën a xam bu ñu dëgg ñoom war nañ ko mën a xam ñun duñu ay dof lépp lu leen ñor ñu lijjanti ko lu leen ñor duñ ko lijjanti kon lii nañ ci taxaw xool leen dëgg ñuy def ko te li booy bi wax moo nekk dëgg ñoom xam nañ ko ne bàyyi seen dof la ñuy def bàyyi seen stratégie ñuy def nañ may xale bu jigéen bi jàmm mu xàppi dem continuer liggéeyam loolu laa am lu may wax ak ñoom li may waxaat encore une fois mi président de la République Macky Sall yow laay waxal ak sa askan waxal état bi ne leen xale bi seen sécurité mi ngi si ñoom
dara jotu ko nag mi ngi si jàmm ak salaam mais lépp lu ko arrivé nañ bàyyi xel ne coupable bi si yéen la yéen surtout état Sénégal rek laay wax état Sénégal lay alerté nañ def doucement bàyyi xel ne ki ñu waxal doomu jàmbur te askan bi la bokk doomu Sénégal la citoyen la comme ñëpp li mu wax dégg nañu ko palaasam moom moo jël ndaw si di ko liggéeyloo di ko fay employé am la palaasam lu ñaaw amu fa lu ñaaw xewu fa yaa ngi dégg kon buñ ko ooxee mu waxee la nga xamante moom la xam moom la gis amutu luñ si nekk di ko oo naan ko waxal li ñu fay la nangam xaalis as gor xaalis këfu ko te ñun ay gor lañu gis nga buñ ko doon fay waxuma la million ay milliards xaalis boobu tax mu sensé li mu wax du tax mu sensé fa mu teg tànkam. jërëjëf maa ngi lay sant di la gërëm ci leeral yu am solo yi ñu indil jërëjëf. baax na jërëjëf Pape Adi maa ngi lay ziar bu baax. Dakar Matin.